salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Femme fii ak feneen tey nag beñe dugub lañ leen indi ingrédients yëpp ngi noonu ñu bindal leen ngeen suñu levure boulangère ngi noonu levure chimique suñu muscade suñu sucre vanille ak suñu eau de fleur d'oranger li ñuy def rek mooy jël suñu farine de mil mooy sunguf bi jaxase ko ak farine de blé bi pour 500 grammes farine de mil comptez 250 grammes de farine de blé. gis nga ko ñu daal di gas suñu benn creux daal di jël suñu sucre lu tolloog 200 grammes daal di ciy sotti suñu levure boulangère daal di ci def suñu sucre vanille laal suñu levure chimique daal di jël suñu muscade daal di ko ciy def loolu moo mënta ñàkk ci beñe dugub fleur d'oranger daal di sotti suñu fleur d'oranger mooy aromatiser beñe bi jox ko goût bu neex laal ci benn pincée sel pour équilibrer saveur yi ñu daal di jël suñu ndox nag commencé di sotti ci centre bi di fouetter gis nga ko noonu énergiquement dañuy sotti di fouetter gis nga ko noonu moom yomb la am grumeau ba pare du pat boo xam ne day laaj pétrissage ni quoi que ce soit moom jaxase ba mu homogène rek na laajte beñe dugub moom dara mettiwul gis nga ko noonu ñuy sotti ndox bi di yëngal di sotti ndox bi di yëngal gis nga ko noonu ba am pat bu homogène ci centre bi rek ngay yëngal di dem ci extérieur bi gis nga ko noonu lañ koy continuer yëngal ba suñu pâte homogène gis nga ko noonu ñu teg suñu kii de côté daal di jël suñu papier film daal di koy filmer ba beñe dugub dafa diis donc on a besoin def ci levure boulangère ak levure chimique bi gis nga bu ko defee mu gonfler parce que farine de mil dafa xaw a diis gis nga ko nii nu mu gonfler ñu daal di wàcce waat suñu pâte yëngalaat ko ba mu homogène fekk teg nañ suñu dëwlin ba mu tàng ñu daal di jël rek gis nga kook la ñu jël sax di ak eddu benn kuddu di koy def ci dëwlin bi kenn ku nekk yaa xam ni nga bëgg say beñe tollu nga tollale ko noonu ñu daal di koy saaf wël ba ci tourner dañ ko accélérer ni mu tax mu gaaw fekk teg nañu benn affaire bu am essuie-tout ñu seppi bi yoon nag ñu jël suñu loxo wan leen ni mën nañ koo def ak loxo tamit ku mu neex rek mën nga ko def ak loxo gis nga ko noonu daal di commencé wëlbati beñe bi yëkkati ko bu taajoo ci suuf bala muy xëm daal di wëlbati waat tourné ba mu doore ñu daal di seppi ndànk teg gis ngeen ko nii lii lañ leen indiloon tey beñe dugub àndale ko ak suñu benn thé maison daal di koy teg de côté gis ngeen ko ni beñe bi ñor na ci biir neex savoureux je vous raconte pas dañuy daal di xel yi ndànk suñu thé bu sew ca wet ga lii lañ leen indiloon tey en tout cas bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aimer boo leen amee ay questions ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi merci d'avoir suivi et Ramadan Moubarak.